nee na njaal gi jaale nañu ko ñu nangul ñu ko ñu ciy gërëm sëriñ bi ak mboolem njaboot gi waaye nee na dafay teew ci cëru premier ministre itam boo xam ni moo jiite ab gouvernement man ni sax dafay teew ci turu président Bassirou Diomaye Faye moo tax moom Serigne Mahmoudane bi muy wax mu waxaale lu muy yóbbante premier ministre waaye nee na nag muy dalal sa xel bu baax nee na collaborateur am yii nga wax nee ñi ngi def liñ war a def ñi ngay jottali luñ man ci moom nee na état ñaare soxlawul sax ku ko jottali ndax état ku xam na mu bindoo xam ni moom mii di premier ministre ngoon gu ne balaa muy tëdd nee na lay ñëw ci moom ci information nee na jóge ci goxu Sénégal yépp nee na kenn xamul nu mu toll nee na li sëñ Mahmoudane wax dafa am solo ku ñu dénk ña la dénk dañoo am yaakaar bu ñuy am ci yow ba tax ñu dénk la ku ñu dénk nee na problème bi mi ngi nekk ci fan la réew mi toll lan mooy mën-mën ak sañ-sañ ndax yéene gaa ngi fi réew mi bëgg nañu ko mbëggeel goo xam ne moo ñu gënal suñu bakkan bii waaye fan la réew mi toll baax na saa yu ñu interpellé ñu dellu waxtaan ci loolu bu baax a baax yéene gi ñu am ci dëkk bii nee na ñun ak sunu borom rek ñoo ko xam waaye sëriñ bi état bi dañu ko fekk ci situation bu doy waar lépp loo liggéey suba ba ngoon jot bu dee téeméer la juróom benn fukk wala juróom-ñaar fukk yi da nga koy faye bor mooy li fi ñi fi nekkoon ba kon li muy ñaan sénégalais yépp ñu xam ni dafa am ay temps jamono defaraat fi ñu toll jamono jubbanti la ñu toll ba mën a xam waaye ba wala ba mën a delloo réew mi situation dajale alal ci fépp fu alal nekk wax na léegi waxu Italie ñooñu dañoo tabax seen réew ñun tabaxaguñu suñu bos kon dañuy ñaan nit ñi ñun ñëpp ñu maase ci takk suñu digg te xam ni balaa muy neex faw mu ne balaa muy neex nee na faw mu am ay sacrifice suñuy def ndax état du jëmm état ñun ñii la ñun ñooy dooleel état ñooy mënal état ci liggéey boobu la ñu nekk kon ci jamono ji laaj na ñëpp xam ni dafay ànd ak muñ ndax nguuru amu fi nee day dégg ñu naan nguur nee na fii nguuru amu fi de fii liggéey ngir askan wi rek moo fi am kon ñun ñëpp ñu ànd dëppoo ci loolu gis-gis bi leer na jub giñ bëgg a jiital ci réew mi mi ngi fi buñ muñee fii ak ñetti at ñeenti at ci raay yi nga xam ne moom la ñu bëgg a teg autorail bi ne fa la Sénégal di doxee baax ba faw kon am nañu yitte ne bi mu duggee ci dëkk bi wax nañ ko commissariat wax nañ ko tali wax nañ ko ndox waaye loolu yëpp amul lenn lu ko ci ci lépp luy dëkku Sénégal yi nag te suba ba ngoon jot ci loolu rek la ñuy def kon ñoo ngi leen di gën a tàllal loxo di ko tàllal mboolem seen Sénégal te giñ ci suñu borom ni li ñu ñaan suñu Sénégal suñu borom buñ ci Sénégal ànd ak ñun
lajj yi nu lajj 1960 ba léegi ne fi la ñuy doxee génn ci ba faw la ñuy xooli ci yeneen réew ñu am ko fii ci réewum Sénégal wala ñu am sax lu ko gën nee na loolu dañ cee bëggoon a dalal seen xel rek ba di leen gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.